it keroog woo gi nga xam ne gouverneur bi ñuy wax Merlin woon na ko sëriñ bi Ndakaaru wax ni sëriñ Mbacke Jaxate nee na ko keroog bi sëriñ bi dem maam Cheikh Anta moo luyee saxaar ga fay na ci junni ak ñetti téeméer defe naa wala junni ak fanweer wala junni ak ñetti téeméer ak fanweer junni bi daal tegal na saxaar ga it wagoo première classe am na ci waaye bi nga xamee ne la sëriñ ba santaane mooy nañu wekki toogu ya ñu wekki toogu yëpp lal ca def ci tame suuf su weex tàll def ko ca root ay njaq yoo xam ne daf ne fii muy dem ba muy ñëw ndox mii lay naan waaye du jëfandikoo ndox may nekk Ndakaaru ñu andil ko ci ay daam ak i xalimaam ak i kayitam mu mel ni mu néeg rek noonu la ca nekk wax na it ne saxaar gi bi nga xamee ne indi nañ sëriñ bi ngir mu dem taalibe yi yëpp dañoo defe woon ne dañ koy yóbbuwaat ni ñu ko defoon ñii tëdd ci raay bi ñi yori doj ñi yori yet taxaw tubaab yi ba nga xam ne dañoo mujj ni leen sëriñ bi kon mi ngi delluwaat ci kër gi wata bi diggeeg saxaar gi ca yoonu Ndakaaru woo ca kanam foofa la mujj noonu lañ mujj def dañ ko génne ci gaar bi wax ne mi ngi dellu ca kër ga oto bi nag biñ génnee mu réerantal ci biir njaareem xawaat yoonu Ndakaaru ba ca kanam saxaar gi tase fa ak moom taxaw oto bi taxaw ni sëriñ bi wàcc soog a dugg noonu lañ def mu wax ni sëriñ bi nga xamee ne dem na ba mu àggee kër gouverneur toog bi mu fekk ñu teg ko fi dafa daldi fab satala gi rek sotti ci kaw ba muy walangaan ci karul mu daldi fabaat leneen lal ci kaw toog bi fab kaamil bi mu yoroon teg ci daldi dox tuuti kàbbar julli bi mu jullee bàggal gouverneur bi ne ko waaw lii nga def léegi muy ndox mi nga sotti ci toog bi loo ci jublu mu ne ko alxuraan day lu tedd lu mag loo xam ne fu set lañ ko war a teg te yéen ngeen di sobe ndax sunu borom moo wax ne innamal mushrikuuna najasun mu ne ko waaw julli gi nga julli fii itam te fii du jàkka du lenn théorie su fii julli lu tax nga di fi julli nee na mu ne ko da ngeen ko defaraay boo xam ni jaamu yàlla rek a fi war te mu wóor ma ne mosu leen ko fay def moo tax man ma def ko nee na mu sokk ne waaw kilifa gu mag gi ci France moo joxe digal wax ne nañu la woo ba fii laaj la loo gën a bëgg ñu def ko ñu defal la ko nee na sëriñ bi ne leen loolu day du jar ma di leen ko wax ndax amu leen ko mënu leen ko te ki ko man te am ko defal na ma ko ba noppi nee na mu ne ko kon nag noonu noo ngi lay sant bu baax di la gërëm itam nee na mu ne leen kon da ngeen gërëm ku leen gërëmut waaw nga xam ne loolu daal jataay bi loolu xew na fa ba nga xamee ne ma ngay dellu it yëkkati nañu saako yi ñuy def xaalis xam ne ay takki téeméer lay doon yëkkati ci ab lim wan ko ne ko lii mooy sa xam naa frais de voyage wala sa ration wala yiñ daaxoo jox daal ci lu mel noonu yàlla dogal ki nga xam ne moo doon dox ci diggante ba daal ci ñi àndoon ak sëriñ bi ci njaboot gi daf ko ne dama ne lu yàgg-yàgg lii bu lu ci bokk bu ma topp yoon woowu kër Sàncaam lañ ko dalal Sàncaam nag fekk ba fa sëriñ ba nekkee déggoon na fu mu jaar ak duut sekk bun Muqdaat mi nga xam ne ab interprète la woon moom it ni mu demee woon mooy bi nga xamee ne andi nañu sëriñ bi di ko yóbbu Ndar di ko yóbbu Gànnaar gouverneur bi nga xam ne mooy yoroon mbirum Gànnaar te yor mbirum sëriñ bi foofa dafay ku tàng daal yàlla dogal bi nga xamee ne nag bis bu ñu woo sëriñ bi ci noonu ñu ko daa wooye bi nga xam ne mooy yoroon mbirum Gànnaar te yor mbirum sëriñ bi foofa dafay ku tàng daal yàlla dogal bi nga xamee ne nag bis bu ñu woo sëriñ bi ci noonu ñu ko daa wooye nag tubaab bi di wax sëñ bi wax ji ñàng-ñàng
Duut Sekk di tonni moom di wax sëñ bi luñ mën a dégg, sëriñ bi di tontu lu tàng Duut Sekk di wax tubaab bi luñ mën a dégg, fekk sëñ bi moom waxi tubaab bi da koy xam. mu ne Duut Sekk waaw ba jataay ba jeexee mu ne ko waaw bi may wax te li may wax di lu tàng nga di ko tonnil tubaab bi li muy wax di lu tàng ndax maa ngi koy xam nga di ma ko tonnil loo ci jublu. nee na mu ne ko dama la bëgg lool te bëggal la jàmm, te tubaab yi day saay ma xam ne lii bu ma ni bëgg jàmm rek laa ko defe na rek loolu su ma ko defee nga am jàmm. nee na sëriñ bi ne ko waaw waaye may de li ma la ci fayee mooy kon noonu nga doxi sama digganteeg ay woowu nga foog may danaa ni doxi sa digganteeg ñiy laaj ci bàmmeel. Duut Sekk ne sëriñ bi bind ko, mu bind ko jox ko. Sang Caam nag fekk déggoon na loolu, bi sëriñ bi ñu dalalee sëñ bi këram nag sang ñëw ne sëñ bi loolee nga defaloon Duut Sekk laa bëgg nga defal ma ko. sëriñ bi ne ko loola day des ma ko digaloon ci moom, yow it bala ma fay jógee liñ ma sant ci yow danaa ko def, lu ma yàlla sant ci yow rek, ndax moo ma ko santoon ci Duut Sekk. bi nga xamee ne sëriñ bi toog na fa bay dem daldi santaane ne mboolem luñ ko fi indiloon ci wurus ak ci xaalis ak ci yére nañ ko dajale. biñ ko dajalee ba lépp yemb moo war sang ne ko fobal loolu lañ ma sant ci yow. sëñ bi nee na la nga xam ne moo fay yéree ay mbubb bi ñu ko seetee mat na 3 barigoy mbubb. la fay wurus itam ci ay takkaay yañ fa joxe mat na 40 kilo. xaalis ba itam 40 junni la ca yooyu jamono. waaw loolu mooy laaju ci woo gi ko gouverneur Merlin woon ca Ndakaaru.